Le froid piqué me glace et j'ai peur de tomber. Je ne pense qu'à toi. Je suis un soldat, la la. Maman. Foo jëm yow. Foo jëm. Maman foo jëm. waaw foo jëm taxawal foo jëm waaw wax nga foo jëm lan la ak say bagage yu bëri. waaw fan nga jëm fan la problème bi. sëy naa sama kër jëkkër. waaw. mu def 6 ans ci àll bi. waaw. man dama nam góor. boobu ba léegi. waaye teggiwul ndawal rek. dama leen di waaw bu nam góor ni ngay def. yow teggiwul ndawal yéen xale bi. boobu ba léegi bu ngeen di nelaw maa ngi leen di dégg ci néeg bi. loolu dégg si léegi. naan la ilaha illallah. yow sama siiti moom. yow sama siiti moom nga yor. yow sa baay si siitu woon ni nga judd. ni mu def ba mu siicu ba ma judd mën naa siicu ba am sa doom. waa di yaa dof doflu ba nga dem si dugg koo xam ne day voyager ji rek. yéen a ma ko yaa ko may sombi yaa koy naan maman. yéen a ma ko may waaye kon yow Essa da nga nam góor. damay nam góor damay seeti góor. waaw xaaral ma. damaa bëgg a gis góor. bàyyi leen ma la. kii dof na de. góor daal di indil waaye xaaral ma indil la góor. kii yaa ko yóbbu si kii waaw xaaral ma indil la góor xaaral. damay toj de. yow nga dof sa papa ngay waxal. yaa ngi commencé dof nag. xaaral ma woo la góor. damaa bëgg góor. allo allo. allo. Mama. naan dafa bëgg góor. di ma laaj man mi sa baay. waaw dof na. sama jigéen maa la woo léegi urgence la am. urgence bi ma am sama doom ji. jëkkëram boobu tey mi ngi ci àll bi. ñëwul mais tey dafa xëy suba jël ay bagages am génn nii day dem. mais problème instant bi moom. lii rab la lii du yëfu médecin lii rab la. non non léegi xoolal ñu ko quoi dama bëgg nga xoolal ma lan mooy problème bi. ndax man li muy wax nii dégguma ci dara. sigi leen ma xool ko soxna si xool ko waay xool ko. soxna si yaa ngi dégg xool ko. soxna si kii mënul demee nii suñu doom. soxna si yaa ngi may dégg ay waay xool ko. soxna si yow yóbbu ko kii lii rab la ñun dëppal ko kii lii rab la. wax ji jarul mooy yóbbu mooy lan. jarul ki naanu nii nga ne jarul yóbbu taxaw leen ma wax leen sëñ bi lan mooy seen problème doom boo leen ko bëggee wutal leen ko góor kii góor dong la manqué boo leen ko waaye yéen kii wér na yéen kii duñ ko kii. yow mi yaa soxla góor yow. yow mi yaa soxla góor. yow mi yaa soxla góor. dara kii xamoo nee ko. naa lañ ko yóbbu si ndëppkat yi nga bañ. bas góor waxal sama papa damaa bëgg góor. waaye loo bëgg ma tëddee ma. nekk di siicu. loo bëgg man ma tëddee la. yow tam xanaa dafa am bànneex boo ci am yow tamit. déggu li mu wax. waaw doo déglu rek yow tamit. mais loolu waru ko wax. wuy yaay wuy kaay. Babacar Gueye daa dem bàyyi ma. waaw Babacar Gueye nañ ko woo ko. kon ni ñu affaire bi Babacar damay ay sama pot la yow xanaa nga dof. kii nee naa la kon ñoom lu mu lay wax mu ngi lay commencé neex yow kii duñ ko yóbbu si ñu defal ko kii mu ngi dof kii dof na ba pare. papa kaay. mama. kon nag asalaamaaleykum mbokku internet yu Sénégal TV seen bi fi jot a xew yéen a ko gisandoo xale bu jigéen bi jëkkëram dafa nekk bitim réew lu mat juróom-benni at ñëwul mu toog ba benn instant mu soxla li nga xamante ne ni mooy góor ngeen xam li ci jigéen bi nga xamante ne dafa sëy ba noppi jëkkëram bàyyi ko fi tey jii mu jugee seen kër jëkkër ndax mere jëkkëram ak famille jëkkëram ndax liñ ko fi bàyyi boobu ba tey ñëwul déggul yónneewul looloo waral mu beddi leen ñëw dëkk ak waajuram papam ak yaayam gannaaw bu mu dëkkee papam ak yaayam ba noppi bu guddi jotee nee na moom day daal di dégg ne papam ak yaayam dañuy nekk ci bànneex googu moom muy am envie lu tax ay mag di ko am te moom xale bu tuuti jëkkëram bàyyi ko fi gannaaw mu toog di souffrir loolu ñu naan maanaam daal sexe la bëgg li nga xamante ne nii mooy góor nee na moom la manqué ci yaram bi te gars yi ñu ngi sàgganee lu am solo gars yi dañ koy banaliser ndax nit dina soxla góor waaw mu metti ko nit dina soxla góor mu am ci ay metti yaramam di yëg lu nga xamante ne nii feebar lay doon muy nag feebar bu nga xamante ne buñ ko fajul mu indil ko loraange tey jii nag moo dal xale bu jigéen bii nag ngeen di gis ma leen di laaj nag ma daal di dem rek laajte waa mbedd mi lan lañ ci xalaat topp leen ma léegi. salaamaaleykum.
soxna si na ngeen def yéen a si jàmm foog naa gis ngeen li nga xamante ne mooy sketch bi ñu leen dégtal léegi xale bu jigéen bi nga xamante ne jëkkëram dafa dem tukki bàyyi ko fi moom bu ko defee rek mu daal di soxla li nga xamante ne mooy góor ndax toog na lu yàgg sëyul loolu noonu ñu jël ko di ko banaliser ci société bi mu mën a jur leneen ak leneen ndaxte xale yu jigéen yi nga xamante ne seeni jëkkër bàyyi nañ leen fi tukki leex-leex ñu jiin leen ne di waleen ëmbal ñu daal di leen condamné di teg seen der lu nga xamante ne nii amaana du woon seen bon loolu nan ngeen ko gisee seetaan ngeen ko léegi. amee 6 mois ci àll wala plus tard 1 an. sa jabar mënoo ñëw. libéré ko. loolu mooy dëgg moodu yi li ñuy doxalee du yoon. sa soxna mënoo ko yóbbu. bul takk balaa ngaa dem. wala nga bañ a yàgg. xam na jamono ji nag situation moo ko laaj jamono ji moom métti xale jigéen ñi tim seet nan la ñuy sëy xam nga jamono ji gars yi amuñu dañoo dem pour outil yow boo mënee muñ loolu yow xale bu jigéen bi nga assumé ko boo ko mënul muñ nga ñaan baat am na part de responsabilité góor jigéen gi am na part de responsabilité parce que ñoom ñaar kii xam na jëkkëram day dem te day uti xamoo kañ lay ñëw xam nga. kon loolu yëpp lu si ne mën na ko dal moom. xale lu si ne mën na ko dal waa toog di xaar suñu société daf ko gaaw a condamné. daf ko gaaw a condamné voilà. loolu laa si gis waaw. loolu nga si gis kon tonton yow lan nga gisee ni nga xamante ne ñoom la seen jëkkër bàyyi leen fi leex-leex ñu am keneen ku leen ëmbal wala yooyu ñu daal di ko condamné yow kan ngay condamné ci loolu ci boo gisee sketch bi léegi. waaw ñaar ñi ñëpp am nañ ci part de responsabilité. ndax la. parce que ku góor ki moom xam na ne day dem ku jigéen ki xam na ne ku góor ki day dem comme ñoom balaa ñooy sëy dañoo war a waxtaan ba jubóo ku jigéen ki su fekkee nangul na ku góor ki pour mu toog xaar ko kon na toog xaar ko su fekkee du ko mën mu ne ko du ma ko mën léegi boo ko defee kenn ku nekk xam fi ngay féete mais su waxtaan amul nag ndax dama la bëgg a takk nga d'accord te mu wër leen ne day dem waxtaan ak moom kon su demee lu ñëw lu ne yow war nga ko mën a muñ wala nga woo ko téléphone ngeen wax kon téléphone léegi mu ngi fi nga woo ko léegi ne ko man mënatuma muñ léegi seetal pexe moom su mënee ñëw mu ñëw su mënta ñëw nga ne ko léegi may ma sama baat mu may la sa baat mu jeex mu dem wuti keneen moom itam mu wuti keneen waaw man daal loolu laa ko gisee. kon gëm nga ne feebar bi nga xamante ne moo dal xale bu jigéen bi mën na indi yeneen loraange parce que docteur bi moo ñëw seet ko ba xam ne kii kat góor moo ko manqué ndax du leex-leex société bi dañuy ragal a duut baaraam fenn fi nga xamante ne fa la góom bi ne dañ fay ragal a teg seen loxo te pourtant ay nit a ngi koy dund ci société bi te kenn mënu koo wax est-ce que loolu jotul tamit ñu koy wax di ko waxtaanee tamit. loolu moom dëgg la. gis dañ ko war a waxtaanee ba pare nit ki mënoo ko xool rek. waaw ne utal leen ko góor loolu moom d'accorduma ci moom loolu moom d'accorduma ci ndax dangay xool ñi si ginnaawam xam nga tey ji moom kaam doo xool bari na si ay cas yu mel noonu côté boobu ngay xool bu tax médecin bi mu ñëwee ne naa utal leen ko waaw waru ko woon wax ci kanamam waru ko woon wax xool ko rek man ni mu ko xoolee rek ne utal leen ko góor loolu dafay yomb waaw xëy na waaw loolu dëgg la aussi loolu dëgg la am na si yoo xamante ni maanaam dangay xool éthique ak morale ba pare. Dakar peut-être capitale la dafa jaxasoo influence seen copains yeeg yooyu dox daje yi mën nañ ko ñàkk mën a muñ mais góor yi ñi ngi doon góor ba léegi comprendre nga loolu mi ngi am. góor yi ñu ngi doon góor ba tey. comme su ko defee comme góor ñi wax nañ ba pare nag. dañuy daal di daagu ndànk dem ci jongama ju rafet jee moom it mu wax ñu li nga xamante ne nii moom la gis léegi mooy sketch bi gannaaw ba góor ñi wax nañ seen xalaat yow en tant que jigéen nan ngay jàngatee lii. waaw ni ma koy jàngatee mooy xam nga jigéen di nga toll foo xam ne da ngay soxla sa bopp donc sa jëkkër dem tukki ay ati at bàyyi la ginnaaw jamono ju tas gi nit bu nekk mën na ñëw di la influencer di la proposer yoo xam ne du sax sa jikko donc boo sa jëkkër moom góor gi fa mu nekk da lay leer ne moom lu muy jigéen di muñ moom du ko muñ foofu waaw donc boo amee jabar da lay leer ne yow da nga war a ñëw di ko satisfaire. jabaru tubaab am na fa jabaru tubaab foo mu nekk am na fa jabaru tubaab bàyyi fi jabaram 6 ans. jabaram moo jaaduwul yow loo xam ne mënoo ko muñ nga koy muñ loo jigéen fii tam ak jamono ji du mu yàqoo loolu moo jaaduwul waaw nit boo leen nekkee da nga koy ñi ngay satisfaire sa bopp da nga war a di ñëw yoo tam di ko satisfaire noonu. donc daal da ngay daal di jël responsabilité bi rek nga ne ki nga xamante ne moo takk kooku la kon. est-ce que tamit jigéen ñi amuñu ci part de responsabilité parce que dañoo bëgg trop moodu
loolu xale yi dañuy bëgg xaalis moom koo nekk extérieur rek yor nga lu dul jeex et pourtant ñi ci gi fii demuñu fenn yor seen teraanga mën a yor jigéen ba dee mais ñoom pour ñoom ku tukkiwul rek yoroo dara nit booy seeg moom da ngay seeg moom te yàlla tax mais bul gis ne kii dem na extérieur la yor na lu dul jeex nga bëgg seeg moom noonu loolu tamit da ciy joué. te foog naa tamit takk baay fi est-ce que loolu sëy la ndax ñu ngi naan l'islam nee na des fois boo toogee ba benn période aussi yow sa jëkkër sëyoo leen wala nekkoon te léeg-léeg sax téléphone sax du fa amati est-ce que sëya nga fa tamit. waaw parce que sëyu téléphone dafa neexul. surtout ak nouvelle technologie yi aussi dañuy foog ne dafay yomb noonu rek nga gisanteeg sa jabar WhatsApp Viber wala yooyu aussi il faut ngay nekk ak sa jabar mu lay sentir nga koy sentir loolu sax c'est très important. kon nag c'est très important yéen a ko gisandoo sketch bi ñu lii léegi suñu réalité la jéggaanewuñu ko fen fii la xewee fii ci Sénégal ñu bëri dañuy daal di tukki bàyyi fi seeni jabar ñuy daj nag ay coono yu méttee métti te duñu ci bàyyi xel moonte de ñoom ñu nga nekk ak seeni jabar fële ndax mënuñoo muñ loolu seeni jabar mënuñu koo muñ tey dañoo nekk société boo xamante ne lépp lu fi bon dañ koy daal di jël yan ko jigéen mi bu ko defee rek ñu taxawaat seetlu xool yi nga xamante ne ñooy jigéen ñi ay nit lañ dañuy yëg di bég nekk ak sa jëkkër di ko yëg mu lay yëg loolu dafa neex waaye nekk sa jëkkër mu nekk Ndar nga nekk Waalo nga yor sa téléphone teg sa nopp ba mu indil la ay rayon ultraviolet mu dugg sa nopp indil la ay cancer yu kenn xamul nañ ci dimbali góor ñi waay jigéen ñi waay suñu tukkeetee nañ leen di xalaat bu ñu mënulee takk yóbbu toog seeni wet nañuy ñëw de temps en temps parce que jigéen alalu yàlla la dañ ko war di suturaal leex-leex mu dal si ñu nga xamante ne nii dañuy am borom kër ba noppi ñu bàyyi leen fi su ko defee rek ñu daal di am wonnu lor société bi daal leen li blâmer nañu xoolaat loolu taxaw seetlu loolu lii lañ leen indi loon waa Sénégal TV nii rek la ñuy def ak yéen saa su nekk dañuy commencé nii rek demaguñu ba ci biir yu gën a garaaw yi ñu ngi leen koy indi lépp lu leen di neex rek ñun si la ñuy dox waa Sénégal TV di leen wax rek beneen yoon bu doon yow nooy def loolu lañ leen di laaj peace